La ilaha illallah. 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 Alhamdulillah man de gadi badi La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndana ni La ilaha illallah. La ilaha la ilaha illallah.
la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ma ne kilifa yi fi teew njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh yaag sa mag yi nga fi nekkal ak say rak ak sa wujur wee toog ak magi taalibe yi ak njabootu Cheikh Modou Fall Mbenda gépp Serigne Amdi Khady Fall moom Serigne Assane Fall moo leen di nuyoo bu ànd ak cant ànd ak ngërëm akum ñaan bu jëm ci yéen waaye ak xel mu dal ci magam jii fi bàyyi ko di kilifaam yor gi ngeen ko yoroon ak téyel gi ngeen ko téyelal tam xelam dal ci mu nekk fi jëmmi maamam di liggéeyal maamam ba tey jii mu wuy ji maamam nee na cant boobu nag ak ngërëm li ak ñaan gi bi muy ñëw da ko teg ci loxol rakkam ju baax ji toog di sëñ maam Cheikh Fall mu ànd ak rakkam sëñ Cheikh Touba Touré nga nee mu mat mu ànd ak rakkam sëñ maam Lamp Fall mu sëñ Cheikhouna Fall moom sëñ Assane mu maam Ngunda Fall mu ànd ak sëñ maam Ngunda rakkam ak doomam jee di sëñ Lamp Fall mu ànd ak rakkam sëñ Lamp Fall mu sëñ Cheikh Khady Fall mu ànd ak rakkam sëriñ Fallu Fall mu sëñ Amdi Yaasin Fall ñoom ñii ñu ànd ak seen rakk di doomi maam Cheikh mii ak sëñ Assane Fall mu sëñ Moussa Fall ànd ak sëriñ Assane Fall moom sëñ Amdi Nogay Fall sëñ Moustapha Fall mu sëñ Siidi ànd ak sëñ Modou Moustapha Fall mu sëñ Abdou Aziz Fall mu sëñ Modou Moustapha kaw sëriñ kenn gisul ak magi taalibe yi sëriñ bi nag nee na bis bii lu ci waay def moom nga ko defal ndax jëmm la woon joo xamante ni lu mu war a liggéeyal maamam liggéeyal na ko maamam la mu seere ñun ñëpp ñu seere ko mooy sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda ku ko xam ku ne ca xam bu jëkk ci lii rek nga ko xam ku gore la ku doylu la ku maandu la ku ragal yàlla ku sell la loolu ñëpp lañu xamee sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda man mii di ab dongo de sëñ Xalifa Fall moo ma boole moom sëñ Xalifa Modou Mbenda te booba yàgg na ndax day romb ñeent fukki at jëm juróom fukki at waaye ko mu tax xam sëñ Amdi Xadi Fall sëñ Amdi Xadi ñang muy sëñ Amdi Xadi Fall sëñ Modou Fall Mbenda ci lii nga ko xam ganeen xam nga ñu leen nag sëñ bi ne na bi mu ñëwee ba doon Cheikh Ibra day jafee xam waaye ña ko xamul bu njëkk ca loola xam ne ca la ne mooy lan ab yaram ak i tegginam akuk taalibeem ndax boo demee ba nga xam ne ñëpp luy sukkal ñëpp di la raamal du neex a ràññee waaye ba mu ca tolloo ñëpp xam nañu ni al adabul mardiya teggin yu ñu gërëm te mu di taalibe suñ am di Modou Mbenda da koy jàngale waaye kenn du ko jàngal loolu la fi nekk ak magam yii fi nekkan muy sëñ Cheikh Fall mu Cheikh Modou Mbenda muy sëñ Talla Fall Cheikh Modou Mbenda lu mokk rumbux lu mu am jox leen ko ak ñeneen ñi mu bokk Cheikh am te indi ay magam ne loolee nag ci la leen yar suñ am di ci la leen nemmiku liggéey bi mu téyelan maamam am na ci ndam am na manoore ngërëm lu nekk am na ko waaye yéen a ca jàpp mi ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall démb la ne nag ni mu doon santaanee bi muy dund ni bala koo kenn ñaanal moom suñ am di Xadi Fall na nga ñaanal suñ Muntaxa Mbàkke te ñaanal suñ am di Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda ne kon gën a wuy dina maamam nag nee na ko ñëpp di ñaanal
mu jot ci ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall lu màgg di nga xam ne ku ko am duutoo manqué dara ne mi ngi sëñ am di Xadi Fall nee na liggéey boobu mu ngi koy santaane na ko jullit yëpp koy wax ashadu an laa ilaaha illallah na nga ko ñaanal loolu Cheikh am di Fall monsieur Modou Fall Mbenda saa borom defal ko yërmande te dolli ko ay ngërëmam la tax mu dul liggéeyal maamam yàlla na ca jot te bis bu nekk yàlla na dolli ko ni màggal gi dolli ko ci mbirum sëriñ bi dalal na xelam seral na ab xolam sagal na Baay Faal yépp nun kat Baay Faal yi dañu ko suñu te gërëm ndax ki nga xam te ni bu ko gërëmee mu amal ko njariñ monsieur Modou Mountakha gërëm na ko waaye nun nag kon sañ nañ ko sant ndax fi mu nu indil yoon wi kenn ku ne xam na ni yoon wi yokku na ko ni ko baax ci bind yoon wi nga xam te ni tey ju nekk day gàccil démb si am di Faal diir bi nga fi toog defal na ko yoon wi ku def la war a wàcc kon nag ñu ngi ñaan sa borom yokk ay ngërëmam yokk ay yërmandeem te yéen ñii fi des yàlla bàyyi leen fi sëñ am di Xadi nee na yéen nag yéen a ko fi nekkal moom it fa mu nekk yéen la fa nekkal nee tàllal na njabootu Cheikh Ibra Fall gépp loxo nag la mu wax nag ci yéen la tàmbalee jëm ci moom ak ku mu mën a doon nee yoon wi daal yoonu Cheikh Ibra Fall la nee nañu jàppante te bennoo te déggoo te liggéey Cheikh Ibra nee kenn ku nekk foo ne lu fa war a defaru na nga jàpp ne yaa ko war a defar kon nag Fall sëñ baa ngi sant mi ngi gërëm mi ngi ñaan sëñ Fallu yaa ngi dégg su nee Cheikh Moustapha mais di Cheikh Modou Fall Mbenda ni ngeen ko jottali loolu lii sëñ daam kon nag loolu yi la sëñ bi yónnee woon xam naa lu ca def ci man la defee kaw sara ngi toog bi may wax ay turit sëñ Baye Assane Baye Sëriñ Fall moom tam ñu ne toog ñëpp maanaam kenn ko ci dama tudd jëwriñ jër jiite ci sa kër waaye nag seeni rakk la ñu àndal ak seeni doom jërë ngeen jëf sëñ bi kat nee na su fekkonte ni ñëw gii mu ñëw dafa mën a jóg ànd ak nun day jóg ànd ak nun ndax aji dem ja jaral na ko lu ne ridan wa rahmatan minallahi ba di xëyri minal ñu ngi nuyu Serigne Mame Cheikh mi nga xam ne moo jiite jotaay bii ci ndigalu jëwriñu Cheikh Fall ji di Serigne am di Xadi Fall ñu ñaan yàlla sunu borom yàlla na yàggal ak dundam liggéey bii nuy wax kër Serigne am di Fall dafa tolloog mu toogoon jotaayub Cheikh Fall waaye fu liggéey bi àgg rek njabootu Cheikh Fall bi ko fa yóbbu te it day gën a jëm kanam waaye du deltu ginnaaw dañ see toll rek di ko tudd waaye buñ doxee tuuti dinañ xam ne lépp Cheikh Ibra Fall la dëgg du kenn Cheikh Ibra Fall képp la dëgg la Serigne am di Xadi nee ko fii li fi ne moo ko moom tey jii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg la moo nu yilif moo nu moom barab yi moom tali bi li nu ñaan yàlla sunu borom mooy mu yàggal ak dundam mottali ay yéene sunu borom kattanal nu ba nu luy ak bëggam ñu dox si loolee ba mu amee ko nam ko bëgg digganteem ak Serigne am di Fall xamuñu lépp waaye am na loon ci xam diir bii nga xam ne Serigne bi doon na jëwriñ Cheikh Fall ànd naa ak moom àndeen woo xam ne àndeen wu ko gën a rafet amul jàppale na ko si sayir taxawu na ko si bàtti sa njalbeen nga la digal mboolem koo xam ne kii da ngaa bokk kaw sara ne suba bu ngeen xëyee bu ngeen ñaanalee sama sang bi Cheikh Modou Mountakha na ngeen si teg sama mag ju baax bi Serigne am di Fall mu sëñ Modou Mbenda maa ko daa jottali ndigal lu fi mas a ñëw man mii wax ak yow sëriñ bi dama may woo ne ma demal ma si sa baay sëñ am di Xadi na nga ko wax jottali ndigal lii soo ko jàll fooy jàll musuma jottali ndigal sëñ maam Cheikh a ngi nii toog ndigal mës sa ñëw fi man si sëriñ bi te njëkkewuma si sëriñ maam Cheikh Xadi Faye dëgg la de wax ko mu wax ko sëriñ bi bu ma ko mënta jot maam Lamp mbaa ma jot sëriñ Assane mais mbaa keneen ku ma mën a jot waaye li ëpp bu ma jógee dinaa ko jot moom sëriñ maam Cheikh mbat na ci seere sëkk loola nag doyloo gu ko sëriñ bi doyloo woon ak fa mu ko tegoon ak it xañ na waajal gu mu ko doon waajal si lii nga xam ne du gan si moom wallaay du gan si moom de dëgg la liggéeyal maam Cheikh Fall liggéeyal sëñ Touba du gan si sëriñam di Xadi de dëgg la di kër Cheikh Fall gii kër sëñ Touba gii buñ fi doon làmb liggéeyu sëriñ am di Xadi Fall boo wet goo ko làmbee rek da nga ko daj wet goo xool it da nga ko gis wallaay Fall loolu nag pagg téef la bu Cheikh Fall faggu ko kenn mënu si dara waaye ñëpp bëgg nañ si nag
kenn mës ta dégg sëriñam di Xadi mbaa njabootu kër Sërif Assane Fall si lenn lu dul ndigali sëñ Tuubaa kenn mësu ko dégg rek butuñu dara soxlawuñ dara dëgg la de seenu njàmbaar sax day yéem nit ñi ndax mosunoo song lu nu man Cheikh Fall daa wax ne def li nga man ngóor a newu si dëgg la ngóor a mi ngi si def la nga mënut dëgg la waxtu ma sa jot ndigal rek ñu ne lii fan la sëriñ biy jaar ba def ko waaye bu doxee tuuti rek ñu xam ni sëriñ bi mën na ko loolu mooy doxenu kër maam Assane loolu mooy doxenu sëriñ Amdi Khady Fall waaye loolu mooy doxenu njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam moo ne toog nañ lu yàgg de ñu bari tey jii bu ñu leen wonoon jëmmi sëñ Amdi Khady ci am nataal sax duñ ko xam ni dëgg la de am na ñu bari ñoo xam ne day gisuñu ko de xamuñu gisuñu ko de teguñu ko bët de waaye ndax teel a liggéey bee dox déedéet teewul liggéey bi dox de dëgg la di Fall kon sëriñ maam Cheikh sëriñ bi nag xam ne njabootu sëñ Modou Mbend gii dégluwuñ lu dul moom xoolul lu dul moom mooy Cheikh Ibrahima Fall li fi ne moo ko moom alalama lu ko ci soob na ko def dégluwuñ kenn xanaa mun ñaanal ma sunu borom dimbali nu ba lii ak bëggam la mu séentu si nun ñu àgg si man koo jëf na nga xam ne noonu la ko bëgg njabootu Cheikh Fall gépp nag mën nañoo tàbbi si kaddu yi njabootu Cheikh Fall gépp bu ma nee mën naa leen a waxal mën naa wax si seen kaddu dëgg it sëriñ bi daa wax ni Cheikh Fall kenn rekk la woon suñ borom barkeel ab liggéeyam barkeel ak dundam ba tey foo làmb daj fa njabootuk Cheikh Ibra waaye la doon ak bëggam day mooy lam waxoon sëñ Tuubaa ni ko féeteel ak yàlla yow mi ko xam ma féete ak yow man mi la xam dëgg it lii sunu ndam mooy luy bëgguk sëñ Tuubaa bu ak see kër Cheikh Fall loolee faju loolu la sëñ Amdi Fall daa wax lu sëñ Muntaxa bëgg Cheikh Fall dana ko def loolee nag xam nañ ni kanam la jëm amuñu yàq amuñu nattable si ne day gën a dox bu nu doxee tuuti dinañ xam ne liggéeyub sëriñ Amdi Khady dana yéemaat wala dana fawxa wala dana muur liggéey bu fi mas a jaar yoon wee baaxoo noonu di doxe noonu dëgg it Fall kon yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér yàlla bu ko dara dal barkeb Cheikh Fall barke sëñ Modou Mbend lii ak bëggam yàlla na ko suñ borom def salaamaaleykum wa rahmatullah